ah mu ne wa be wal kitaaba ak téere mu niiri baraaji leer kooku mooy tawraat ak linjiil loolu ande woon nañ ko de kullu nafsin bépp bakkan saa yëkkatu aji mos la al mawti de bépp bakkan rek dana mos de weene maa tuwo foo na ndax dana lay matal daan nag ujurohum seen pay yowmal qiyaamati bés penc de képp koo xam ne dund na rek bés dana jot mu dee fay ga nag du wut ci àddina àlaaxira la fa man suusiha koo xam ne sori nañ ko xani naari ci safara woo du xela ñu dugal ko aljana te aljana faxat faasa koog de texe na ka xam ne kii yàlla fa ko soril safara dugal ko aljana kooku moom texe na wamal hayaatu dee dundu dunyaa bu jegee jeex bi bañ nañ ko ba dunyaa lañ ko tuddee lu jegee jeex ila mataanul xurur lu mooy yóbbul boo xam ne yóbbulu xotu la de àddina lépp lum la dig rek daf lay xot àddina moom xotkat la moo tax mu yàlla tuddee ko mataaxoon xalil wayaf naa xame xalil léebal bu tuuti la te dafay jeex rek ci lu tuuti waaye nag àllaaxira moom moo gën te moo gën a des li nga xam ne lii dafa des loolu moo gën li nga xam ne dafay jeex de te àddina moom dafay jeex àllaaxira nag dafay des am na benn wala benn saaliw boo xam ne doon na jaamu yàlla guddi ak bëccëg te du dogantal ci jaamu gi dafay xoor bëccëg gi guddi gi muy naafila ñi ne ko xanaa yow doo noppalu nga noppalu yenn waxtu yi mu ne leen àddina ñaata la ñu ne ko àddina juróom-ñaari junne at la loolu nag moom lañ tënk juróom-ñaari junne at waaye juróom-ñaari junne at yi nag yan at la lañ xamut ndax àddina bi fi ne ëpp na ay millions at mu ne ko waaye kooko ne ko ñu ne ko àddina juróom-ñaari at mu ne bés penc nag mu ne bés penc àddina juróom-ñaari at mu ne ko bés penc mu ne ko bés penc benn bés bi juróom fukki junni at mu ne ko bon àddina yëpp boo ko dundoon li war ci yow mooy nga fatlu ci mbooleem fani àddina yi ndax fani àllaaxira fu ko ëpp lool de te doomu aadama ji yàgg-yàgg mu dee moo xam dafa nekk ku baax moo xam itam dafa nekk ku bon buur ne lattu la war na danañ leen nattu fi am waalikum ci seen xalal yi de di ci génne ay farata ak i soxla waan futikum ak ci seen bopp wala tat mu natt da ngeen dégg mi ne la siina ci ñi nga xam ne oto jox nañ leen kitaaba téere min qablikum ci njëkkoon leen mu yow de nasaraane wa mi ne la siina ak ñi nga xam ne asra ko bokkaale na nik arab yi da ngeen jot ñoom asan ay lor kasiirun yu bari danañ leen xas di leen ŋàññi danañ leen tayaloo ci seen diini ji ba bu ngeen xamul fu la dëgg du ngeen dugg ci seen diini ji waaye nag wayen tasbiru bu fekkee da nga ne muñ wata daa ko ngeen ragal yàlla fay na saalika naka loolu min azmil umuri mi ngi bokk ci dogu mbir yi de wa iza xasa laahu misaaqa lazina utul kitaab waa fàttalikul is axasa ba jàppee laahu yàlla misaaqa lazina kolore ñi nga xam ne utul kitaaba joxoon lañ leen téere ne leen la tubayen noo da ngeen ko leeral wala takk mën a tudd ngeen ko nëbbu jàppante ñoom kolore jox leen melaw yonte yàlla Muhammad jox leen lislaam nu muy demee ne leen nag bu boobaa da ngeen ko te du ngeen ko nëbbu ñi d'accord loolu léegi ne bi nga xamee lislaam ñëw na fa na ba soo ñi sànni ko wara sóorim ci seen gannaaw wa taraw ñi jaay wala ñi dende bi ci sama nan njëkk xalilan gu néew ci àddina parce que njëg ak àddina yàggut dara mu jeex li muy wax ci loolu mooy melaw yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa bii sa bon na maa yataroona la nga xam ne moom lañ jëndee mbir mi de ba nga xamee ne nag yàlla melal na àddina ne moom yóbbal bu xotu la war na ci képp ku xelu mu dëddoo àddina nag
dafa am ay martaba dafa am dëddu àddina goo xam ne farata la ak dëddu goo xam ne pour mucc la ak dëddu goo xam ne pour ngëneel la képp koo xam ne fa dëddu àddina ci baxilu haram googu dëddu àddina farata la képp koo xam ne fa dëddu àddina parce que doomu aadama ji mu kaalami dafa war a dëddu lu haram ki nga xam ne kii nag dëddu àddinaam gi dëddu la pour mucc mooy koo xam ne dafa dëddu yi nga xam ne lëndëm na ak li nga xam ne leeral nañ ko muy lu dagan mu tab sa bixaani nag ñu bari xamuñ ko ci nit ñi comme ni ko hadis bi waxee waaye képp ku topp képp ku moytu lënt yi rek kooku sellal na diinim sellal na derem képp koo xam ne dugg na ci lënt nag kooku dugg na ci lu xaraam mi ngi mel ne ab sàmm boo xam ne dafay sàmm ci peggab tool léegi nag ñax mi nga xam ne moo nekk ci digaloo wi ci ceeraanu tool bi nga andi say gàtt ne sa gàtt yi ñax suusu danañ ko mos mooy ñax mi nekk ci pegg tool bi nga bëgg ñi sàmm ko soo ko defee rek bu ko sa jur gi lekkee rek danañ jàll lekk gàncax ak jàmbur boo ne laa yaxsi banna bu mu jortu la si ne ñi nga xam ne yafrahuuna ñi ngi pugarehu bi ma ataw ci liñ leen jox wa yuhibuuna ñi bëgg ar yuhmadoo ñi sant leen bi ma ci loo xam ne lam yafaloo defuñ ko fala tahsibannahum bu leen jortu nag nga ne bi ma faatadin ñu ngi ci texe bu leen jortu ne bi ma faatadin ñu ngi ci texe goo xam ne dana leen musal bil hasaabi ci mbugal ma ñi nga xam ne lépp lu leen yàlla jox ci mbiram àddina dañ koy puukarewoo jamono bu nekk nag ñi bëgg ñi sant leen te duñ jëf luñ leen sante ñooñu bu leen foog ne lañ nekk danañ ci am loo xam ne dana leen musal ci mbugal wala um ñeel na leen hasaabun mbugal alimun boo xam ne bu mettital borom la doo fekk mukk ñi nga xam ne ñi ñoo réer lu may dañoo bëgg ñi sant leen ci ay ngëneel ak i melo yu mat dañuy bëgg ñi sant leen ci loo xam ne defuñ ko nit ñi nag bu fekkee ne dañoo dem ci tagg nit ñi dañoo nekk ñetti xaaj nit ñi dañoo xam xaam dañoo xam xaas dañoo xam xaase xaas ñi nga xam ne ay xaam lañ tagg leen daf leeni lor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na soo taggee sa mbokk mi fekk nit ak xaam la soo ko taggee rek rey nga ko ndax loolu caaqi koo xam ne lim xam ci boppam soo ko taggee mu fàtte lam xamoon ci boppam maanaam tey nit ki ci boppam xam nga ne nit ci boppam moom xam na ne baaxut moom xam na ne xamut diine moom xam na ne mokkalut jàkka ja su ko defee ñi di ko tagg soo koy tagg nag fay fàtte ne moom nim mel fa koy fàtte daal di wéedu ci la ngoy tagg su boobaa nag kooku ray nga ko bàyyi mu ne kooku boo ko xoolee mi ngi mel ne rek koo xam ne dafa tojal ñu ne ko yow sa tojal yi neex na xet de moo gën a neex lat ko lañ mu jàpp ne loola moo ne ci moom xam nga kooku dafay daal di rëylu ci tagg wa fàtte li ne ci moom fàtte ne sobe su bon la xamee koo xam ne fu mu xeñ ñu du fu mu xesaw ñu du moyu ko kooku moo xam ne tagg wi daf ko rey xam ne ci ñoom ñoo xam ne xaas lañ soo xam ne tagg nañ leen ñoom lañ leen taggee day dellu ci yàlla ñuy jéggalu yàlla di toroxlu yàlla su ko defee nag comme Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu comme ne Abubakar Sadiq buñ ko tagaan rek dafay wax ne yàlla niñ ma tagee nii yàlla nag ma def ma baax a baax ba romb ko te nga jéggal ma li nga xam ne ñi ngi koy wax ci man te xamuñ ko te buñ ko xamoon duñ ma tagg loola yàlla na ma ko jéggal kooku moom aw tagg du ko lor xam na koo xam ne kii nag dafay gis ne moom nekku fa
du dara jamono boo ko taggee itam fay jàpp ne rek tagg woo ma nga baxee ko ci pee yàlla mooy koo xam ne yàlla rek la soxlawul leneen wali laay ñeel na yàlla mul ko samaawaati ngoro asamaan nga wala daal suuf walaaw yàlla qadiru ajaata la ala kulli seen ci lépp lu ne inna fi xalqi samaawaati nekk na ci bind asamaan wala daal suuf waxti laa fi layli ahude guddik wa nahaari ak bëccëg laa yetin tegtal yuy tegtal kattanal yàlla liw lii lal baabi ñaal borom xeli seel yi de laay jile mi ngi wàcc gannaaw aay yi nga xam ne juróom-ñetti aay yi wàcc ci suratul baqara su ko defee mu ne la seeni ñi nga xam ne yes ko doona dañuy tudd laaha yàlla xiyaaman mbir mu ñuy wax way taxaw wa qu'udan ak mbir mi mooy toog wala junubihim ak ci seeni wet wa yatafakkaruuna ñuy xalaat fi xalqi samaawaati jit mi ndak asamaan wala rek suuf pour ñu tegtale ko de maanaam ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla buñ taxawee di tudd yàlla buñ toogee tudd yàlla buñ tëddee tudd yàlla wala ñu ne la de ñi nga xam ne yaskuruuna ñu ngi tudd laa yàlla qiyaaman ci waxtu wuñ taxaw di julli wa qu'udan ak du waxtu moom xam ne ñi ngi toog di taaya wala junubihim ak waxtu boo xam ne dañoo nekk di sëlmal wa yatafakkaruuna ñuy xalaat nag fi xalqi samaawaati bi nag asamaan wala daa suuf ñu tattale ci kattanal yàlla xam naa di borom ne xalaat benn waxtu moo xam sa ba nag nam xem moo gën jaamu yàlla am xat ndax xalaat moo gën jaamu yàlla ndax jaamu yàlla liggéeyu cër yi la waaye xalaat nag jëfi xol la te jaamu yàlla ci jaam bi xalaat ci yàlla da nga fekk nit ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla waaye seen ak jaamu yàlla xalaat ci ëpp guddi gi yëpp dañ koy def ci xalaat nga xam ne duñ julli benn rakka sax imaamu Saafi'i radiyallahu anhu nekkoon na ci ñi nga xam ne borom fikra lañ comme niñ ko xamee borom xam-xam yi it dañoo nawante woon ku mel ne Abu Hanifa daf daan tagg imaamu Saafi'i lu bëree bëri du tagg jano maanaam di wax ci moom rek buy wax ci gannaawam lu rafet lay wax ci moom di wax ngëneelu Saafi'i bi muy wax ngëneelu Saafi'i rek ba benn bés yàlla def imaamu Saafi'i gañe ko parce que nit ku yiw dafay rus moom ñi di ko tagg léegi nag yàlla def na Abu Hanifa xam na moom benn xale bu jigéen boo xam ne daal noppam daal tudd imaamu Saafi'i boy na ko ci làmmiñu baayam léegi ne benn biir imaamu Saafi'i ñëw fa war faa fanaan xale bu jigéen bi ne imaamu baayam dama bëgg nga may ma foo xam ne ma fi fanaan jege imaamu Saafi'i mi nga xam ne yaa ngi ko naw su ko defee baayam may ko loolu mu fanaan ci nii bi den rek moom jege ko ba nga xamee ne xëy na daal di dikk ci baayam ne ko yow baay imaamu Saafi'i mi ngay doon tagg man góor gu bon laa fi gis ñu ne ko mu ne fanaan na ba bët set julliwut benn rakka sa julliwu ko mu xëy jàpp julli suba te jàpput léegi nag xale bi xamut waaye baayam moom xam na fekk Saafi'i mi ngi dégg seen waxtaan wi du ko defee de Saafi'i daal di ree daal ne ko wax na dëgg de man de biig dama nelawut sax ndax dama nekkoon ci masalaam fiq moo xam ne suma xel mi ngi ci di ko liggéey mooy hadis boo xam ne yonent dafa waxoon ne yaa Abaa Umari maa fa'ala Allaahu naxiir su ko defee mu ne ko
masala moomu de ci laa nekkoon nag di ci xalaat di ci liggéey Saafiyu guddi googu liggéey na ci xelam di jël masala di teg di jël masala di teg ba liggéey na ci lu ëpp téeméeri masala ci guddi gi nga xam ne bi bët setee rek dafa jël këyit rek commencé bind masala yi waaye fekk na mu liggéey ko ci xelam ba mel ni loo xam ne daf koo enregistré moom mooy koo xam ne moo tax imam Malik yaakaar naa man na fukki junni hadis wala daal bëri na ñii ne ci ñeenti fan la ko mokkal ñii ne ci fukki fan ak ñeent waaye lu mën a xew est-ce que jàngam ye moom jàng la moo tax yàlla lu ko neex mu jox ne kenn neex imaamu Saafi bi muy jëkk a gisanteeg imam Malik dafa dikk rek toog gis imam Malik mi ngi jàngale bi imam Malik di jàngale mu jël ci ay taflitam li imaamu Malik wax mu bind ko ci loxoom ci taflit yi dem ba géewoo xam-xam bi nag tas imam Malik jàng na fa limam hadis yu bëri ay fukki ci hadis la fa jàngale ba mu paree nag imam Malik ne ko jege si ma mu jege si ko mu ne ko yow ku ñàkk teggiin nga ndax nit ñaa ngi jàng ñiy wax waxi yonent bi yow ngay focc say tafsir fekk imam Malik jamono bu daan jàngale hadis daf daan sol yëri yim gën a fonk daal di jaret kawaram jaret sikkiñam laal gëtëm lim war a def yëpp mu def ko te buy jàngale hadis it ñi mi xu ko jàngale ci kaw nank lay jàngale ndax yàlla moo wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu lee yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi kon boo xamee ne mi ngi jàngale kàddu yonent bi wurta mën a wax ca kaw noonu la meloon jàngale na bés hadisu yonent bi lu mat ndekee de jiit dikk na ci moom jiit ji fett na ko fukki yoon ak juróom benn mi ngi ci njàngale mi rek mu ne fettab jiit du tax mu dagg wax joo xam ne yonent ko wax mu di ko nettali yaakaar naa ne loolu moom ñoom liñ bëgg ñun moom lañ bëgg waaye nag mënuñoo jël seen jëf yi boo ko defee nag loolu tax ñuy wax tafakkur ndax xel lim mën a liggéey dafa bëri maanaam fi ne nit ki ngay jàngal sax te xam ne xelam munta roote dara kooku sax daanaka boo ko xoolee nam war a bëree xam-xam du ko bëree xam-xam koo xam ne ki lay jàngal fu mu xàggut ak yow rek doo fa xàgg daanaka xam-xam booy ma doo ko am xam-xam ngay dem ba xam loo xam ne kenn jàngalul la ko waaye bu fekkee ne luñ la xamalut ne leen nii la doo xam nu mu demee kooku yow doo bëri xam-xam yal na yàlla xubil suñu xel may ñu xam te jëfee ko rabbana yow suñu borom maa xalata bindu la haasa li leen bi defee baate leen bindu la ko ngir caaxaan de subhanaka tun na ma sala yow yàlla fa xinaa yal na nga fegal yal na ñu fegal haasa naari bugalam safara rabbana yow suñu borom innaka naka yow man tudd xiru képp koo xam ne dugal nga ko naara safara faqad saytu gàccal nga ko de wa maali saalimiina déddi ñeexal xéefari min antaarin ci yenn nibal yoo xam ne boo liggéey ñoo leen tere mbugalam yàlla de rabbana yow suñu borom ina naa naka ñun sàmmi naa dégg nañ munaajiyan aji hoote yu naa di ma ngi hoote li imaani ci gëm yàlla an amino ne gëm leen bi rabbikum seen borom fa amana léegi ne ñun gëm nañ rabbana yow suñu borom fa fil lana yal na ñu jéggal suna bana suñu bakkaar waka firi ata ña nga faase ña nga raaf xanu ci man sayaat na suñu ñaawteef loolu yëpp ñun jullit yàlla daf ñuy sant ñaan ñi di ko ñaan barab bu ne rek dafa am luñ fa war a ñaan ñi ñaan ne yàlla ci boppam bind ta àddina bile te àddina bi yàlla bindu ko ngi caaxaan te lépp doomu aadama tax mu bindu ko kon àddina bile duñ fonk àddina waaye nañ xam ne yàlla ci boppam lii lépp mu bind gi ñun kon ñun itam fam na taxawaay bu ñu war a taxaw su ko defee ñi ñaan nag mu fegal ñu bugalam safara ndax mënuñoo liggéey lu ñu ci musal su ko defee ñu ne yow yàlla képp koo dugal safara gàccal nga ko ñun nag gàcce googu yan nag ñu ci musal mu ne nag waaye xéefar yi de xamun kenn ku leen di dimbale su ko defee di ñi ñaan naan yow suñu borom dégg nañ aji xoote ji xoote te mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee it nag borom xam-xam yaa ngi xoote
lu ñu xoote lii limaane ci gëm yàlla la ñu xoote de li ñu xoote mooy gëm leen seen borom léegi ne ñun yàlla ñun gëm nañ de yàlla na ñu jégal suñu bàkkaar yàlla na ñu faaseel bépp ñaawteef boo xam ne xam nañ ko yow yàlla yàlla na ñu ko faaseel watawoo fanaa yàlla na ñu faat maal abraari ñu ànd ak way baaxi de jamono boo xamee ne yow yàlla yaa ngi jël suñ bakkan yàlla na ñu boole ñi nga xam ne gërëm nga leen rabbana yow suñu borom waate naa yàlla na ñu jox maa waxatanaa li nga xam ne digoon nga ñu ko mirul laa ci suñu yonent yi ci làmma ñi yonent yi li ñu digoon ci ngëneel li ñu digoon ci yermaade te loolu xam nañ ne yow yàlla loo digge da nga ko def kon nag loolu ñu ngi la koy ñaan rek wala tuxsina yàlla boo ñu gàccaal yàlla boo ñu toroxal yowmal xiyaam bés penc de yow na yaa digle ne dang ñu jox teraanga kon nag yàlla boo ñu toroxal ndax yow yaa dige te loo dige da nga ko def innaka naka yow laa tuxlifu doo xuute mihaade dëggal de lii lépp yàlla ak ñi wan ñun ñi nga xam ne xamuñ mi ngi wan nu ñuy ñaanee de ndax lii lépp ñaan la koo xam ne yàlla moo ko andee ci alquran dafa bëgg rek ñu di ko ñaan buur ne fatta jaaba daal di nangu lawum ñaa leen rabbum seen borom de ani naka man laa addion duma sànq xamala xaamilin liggéeyu koo xam ne ki dafa liggéey min kum ci yéen min sakarin laala moom góor la aw unta wala jigéen de baadukum lenn si leen min baadi mbee ko ci leen sababu wàcceg laay jile nag mooy umu salamata dafa jàmbat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yow yonent bi man lu tax duma dégg mukk tudd jigéen ñi ci gàddaay gi duma leen dégg it ci jaar su ko defee nag alquran daal di wàcce ne la di xamala hamilin minkum min sakarin daal di tudd aw unsa moo tax jigéen ñoo am solo la ñoom lépp lu leen jaaxal ci diine yàlla ji wala ci alquran rek dañ koy laaj yonent bi moom umu salamato moom daf daan kaasal jigéen ñi moom su ko defee nag buur ne falla si na ñi nga xam ne haajaroo gàddaay nañ woo xurijoo tañu génnee leen min di yaarim seen kët woo uusoo tañ lor leen fi sabili ci sama diine ji waxaatuloo ñi xeex waxutiloo ñi ray leen ñu sayit loo ko firana danaa faase danaa baal anum ci ñoom sa yaatim seeni ñaawteef de wala duqale noom danaa leen dugal janaatin ay jalna tajri yoo xam ne day daw min tata ci suuf sa anaaru dëxi yent sawaaban mu nekk fay goo xam ne moo leen ko fay min indi lay mbéye ko ci yàlla walaaw yàlla indi oo nekk na fa moom husnul maa bi fay goo xam ne gu rafet la waaxal jana ñi nga xam ne gàddaayeen naka dikk madina ñooy muhajiruna ñooy lor nañ leen kéefari lor nañ leen ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn bés yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam xamul benn yonent boo xam ne lor nañ ko comme ni nga xam ne moom lañ ma loree man moo tax maanaam loolu nag mooy li yonent wax yonent nee na nit ñi ki ci ëpp balaa ki ci ëpp nattu mooy yonent yi gannaaw googu ñi tegu ci yonent yi gannaaw go ñi ci tegu képp koo xam ne moo la gën a dund ci yàlla gën laa dundal diine yàlla ji rek kooku mooy ki nga xam ne moo lay ëpp nattu yàlla nag dafa bëgg moom kenn rek mu nekk ci xol bi maanaam wéetoo sa xol loolu moo tax léeg-léeg mu xiir mbindeef yi ñi de la lor fekk lor gañ lay lor yàlla dafa bañ nga wéedu ci mbindeef su ko defee nag mu doxal ay lor yoo xam ne daf koy jëlee ci mbindeef yi mu jëm ci yow maanaam fi mu ne su fekkee ne ay gaay dañoo nekk fee kale nga toog fële kale nga toog fële kale nga toog fële ñi sore am ku néew doole ku nekk seen diggante niki gone ga nag jëm ci menn mag ba ma àggee mu dóor ko am mbéj mu jàll ca kenn ka mu dóor ko am mbéj mu jàll ca kenn ka mu sànni ko aw xeer mu am nag mag mu tollu fële naan ko kaay boo ñëwee mu làq la mag mooma kaara nga xam na ko xam wóor na ko bu demee foofa dana ko jox mu sol mu lekk dana ko jox mu sol dana ko jox mu lekk dana ko jox mu naan bu boobaa fay jublu ca ña koy sànni ay xeer
wala fay dem ca ka nga xam ne dana ko jox mu lekk mu naan mu solal ko fokk si ca kooku la jëm kooku nag mooy yàlla ci boppam nag dafay bëgg jamono boo xamee ne bëgg ngaa wéedu ci nit ñi ta nga xam ne ngaa war a doon tànneefu yàlla nga xam ne yow yàlla fa laa bëgg pour nga bokk ci ay gaayam yow jamono boo bëggee wéedu ci mbindeef yi rek yàlla ci boppam daf lay kër mbindeef yi ñoom ña lay lor su ko defee buñ la loree xam ne lor yoo xam ne ñu ngi la koy lor bu boobaa da nga leen fi baxi daal di dem ci yàlla looloo tax bàyyi ne ajra azamino li ala tarkona ilayhi humo bale ilahi farkona mu ne lor yi nga xam ne yàlla nga koy doxal muy jaaree ci mbindeef yi jëm ci yow loolu yàlla dafa bëgg nga wëcc fi mbindeef yi jublu ko moom loo tax mu ne laa yaxurannaka bum la xoot taxalabu lasiina jàllantugu ña nga xam ne lasiina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ fil bilaadi ci réew yi de ba nga xamee ne jullit ñi dañoo wax ne noonu yàlla yi kat ci liñ gis ñun ñu ngi jihaad ay jullit lañ ñun ñee soppee yàlla yi waaye noonu yàlla yi de ñoom di leen yàlla jox ñun de joxul ñu ko te fekk na yow jullit bi da nga nekk ci kaso noonu bi yàlla bi nekk ci aljana boo ne laa yaxuranakum bu mu leen xot latiina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lati laa yaxuranakum bu mu la xot taxalubu latiina jàllantug ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ fil bilaadi ci réew yi di commerce di jënd ka jaay loolu de mataaxoon yóbbal la xalin bu néew ba léegi nga dégg nag da nga laaj ci kenn ñu ne la diw fa dem Dubai wala fa dem Amérique wala fa nangam te yow tool yi boo ci dem sax loo war mu tëla mu ne loolu yëpp bu mu la jaaxal bu mu la xiim parce que bu boobaa rek man ngaa xeeb li nga xam te soo ko xeebee rek daal di weddi yàlla ndax ngay jàpp ne yàlla nim séddalee dafa juum te bu boobaa rek mbir mën na laa ñëwal su ma waahum topp den topp waaye nag jahanama mooy jahanama wa bisa bon na mi haadu mujj ga lal ba dem jahanama la nga xool nag fi ne noonu yàlla yi rek li ñu am boo demee ci noonu yàlla yi nga dem Amérique ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom te nag ñi ngi doxal ci àddina loo xam ne jamono yi jullit yëpp ñoo war a ñaan ñun nag sàggan nañ ci sax waaye fii ne àddina bi am na nu muy doxee noo xam ne jullit bu nekk rek war ngaa ñaan yàlla musal la te yàlla def jàmm ci réew mi ndax lëj na lool te ñi xam ne xam nañ loolu ci alxuraan lañ ne nag waaye alxuraan fa tuddoon lépp moo tax falaa yaxuranaka bu mu la xot lati taqaluba latiina jàllantug ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ fil bilaadi ci réew yi mataawoon loolu yóbbu la xalilan bu néew su ko defee nag laakin latiina waaye ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabboom seen borom lawum ñeer ne leen jaanaatu ay jalaxal jana tajri yooyu dana daw min ca taa ci suufa naaru dexi ñett xaalidina mbir mu ñuy woy biir fiyaa ca moom nusulan te loolu ka añ leen ko defal nga ne la rek min ma indi laay baye ko ci yàlla wa ma indi laay la fa yàlla kat xayrun moo gënil abraari ñeel way baax yi wa inna min ahlil kitaab naka xam ne ci waa ahlul kitaab laman yoominu koo xam ne dana gëm bilaay ci yàlla ni ki Abdullah ibn Salaam wa ma unzila ala wàcce na ko ilaykum jëm ci yéen wa ma unzila ala wàcce na ko ilayhim jëm ci ñoom tawraat linjil lépp ñu gëm ko xaadihina mbuy ma ñu way toroxlu li laay ñeel yàlla laay toro duñu jëndee bi ayaati laay ci ay yàlla yi sama na njëkk xalilan gu néew waaye alquran fa leen a jëral lu bari ulaaka gaañooñu lawum ñeel leen ajruhun seen pay hen rabbim seen sa borom ina laa naka yàlla sariwul xisaabe aji gaaw ci xisaab la dana xisaab mbindee fii wax nañ ne ci kem genn wàll ba cëg ci fani àddina maanaam suñ fani àddina yii li ko dalee ci suba ba fii ñu toll bu boobaa fekk na yàlla pare xisaab na ba pare am na wenn wàlliyu woo xam ne mi ngi bokk ci wàllu yàlla yi dafa dem ne ma ngay dugg ci duus ba pour sangu borom duus bi ne ko fii kenn du fi dugg lu may da nga fay mu daal di wàññeeku bi mu wàññeekoo na mi ngi jooy
ñi di ko ñaawal nag naan mag mi le dugg ci duus bi rek ñu xaaye ko muy jooy mu ne jooyu ma xaaye giñ ma xaaye duus bi de waaye duus bi man tere nañ ma duus bi su fekkee ne duus bi lañ may tere nag te duus yi mooy dëkkuwaayu seytaane yi te bala ci kën a dugg da ngaa fay loolu bon naka la nit di dugg ci péeb yàlla bi te jëfa lu baax moom loolu lay xalaat am na kenn ci jaami yàlla yi waaye saalihu yi yéreem yi dafa takk tilim sa fóotut ko dippi dundam mo sa fóot yére léegi nag am ku ne ko sa yére bi tilim na teen koo fóot mu ne ko bu ma ko fóotee dana tilimaat mu ne ko bu tilimaatee nga fóot ko mu ne ko su ma fóotee dafay tilimaat mu ne ko bu tilimaatee nga fóot mu ne ko yàlla daf maa bind yàlla bindul ma pour ma ndëkkee fi fóot yàlla daf maa bind pour ma jaamu ko kon nag dëkkee fóot duma ko def léegi xam na beneen kiimtaan benn waay boo xam ne dañ ko tuddee xadaat nag bu doon ci loxo bi daanaka mooy firi tëgg dañ ko tuddee xadaat lu tax ñu tuddee ko nag dafa gis seen si ndaw bëgg ndaw si lool nag sàkku ko ndaw si daal di bañ ne ko man dama xam jëkkër léegi mu sax ab diit jëkkëri ndaw sa dee mu demaat pour jël ndaw sa pour takk ko bi yoon moom mooy jabar mu ne ko man dama xam ak njaboot toppatoo njaboot gi doy na ma munuma nekk ci sëy fi mu ne ndax suma njaboot gi munuma leen toppatoo boole ko toppatoo jëkkër gannaaw ab diin nag ndaw si daal di ñàkk soxla lool xamul lum lekk ak njabootam xamul lum lekk mu daal di dikk ci waajooji del caat ci waaji mu ne ko duma la jox dara daal di xoonoon nit ku ñàkk solo ne ko damaa bëgg nga fexeel ma ba xale bi dugg suma nekk soo ko defee ñi fexe rek ba mu xoo ko mu dugg néegam ba mu déggee néegam rek mu daal di tëj buntam daal di tëj bunt ba ne ko nag léegi fokk si da nga ànd ak man wala àndoo man benn ma tuumaal la ne nga doon ànd ak man di ma siif wala ma tuumaal la da nga doon ma sàcc moo tax ku mën a moytu booye boo moytu xam fooy dugal sa tànk ak fooy dugal sa loxo parce que lu ko def ñu bon ñi ñu baax ñi rek lañ soxla suñu sañoon yàqaleen ba dootuñ jot dara
ba nga xamee ne waxambaane wi def na loolu waxambaane wi fekk ko yàlla baaxal mu daal ne ko waaw léegi de damaa bëgg a dem duus na ci kër gi mu ubbil ko mu dem bam demee ca duus ba daal di génn ba pare taxal ca boppam ba tax rib loxoom yeeg tànkam yeeg jëmmam yeeg lépp tax mu daal di duñ gën a ndaw sa ay ca bokk ndaw si ne yow ab dof nga daal ne ko dàq ko mu génn ba mu ko dàqee mu génn rek xet ga yëpp yàlla lam jëwoon yëpp yàlla soppi ko xetal la ko rek ba nim dee tàggatu ak moom melaw yi ndax ni melaw doon ko rek lii lépp sàmm dana koy joxe yàlla nañu yàlla may sàmm yaa ayyuhaa yéen la Sénégal yi nga xam ne amanu gëm ngeen isbiru muñ leen wa saabiru te ngeen muñ lante dee leen muñ tey muñ lante muñ doyul soo muñee it ngay muñal sa morom mu jàggati la nga muñ ko mu nga dégg ci moom kàddu gu la naqadi nga muñ ko kàddu goo xam ne war naa jar xaru nga muñ ko boo ko xamalee lu hupp loolu sax bu ko wax waraabitoo ngeen takkoo nag nekk benn dee leen bokk di xàcc dóor di dóorandoor bokk lu ngeen bëgg bokk leen bañ lii la alxuraan wax de amul benn wax boo xam naa ko firee wax ko ko alxuraan ko wax parce que moo ne isbiru wa saabiru wa raabitu isbiru muñ leen wa saabiru muñ lante leen wa raabitu takkante leen alxuraan ko wax de wata ko ragal leen yàlla maanaam lii mu wax ñu buñ ko defut mbugalam yàlla moo ñuy xaaral la alxuraan lépp lu mu la wax ne def ko ba pare ne la wattaqullaaha man lay wax ne ragalal yàlla buñ ko defut danga daje mbugalam yàlla laalakum ndax boo ngeen tubloona ngeen texe bon ñi nga xam ne bon lii buñ ko defut duñ texe